waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar muy numéro 387 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci borom bi xariti borom bi tabaraka wa taala ñu tolloon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi woon ci ñaanam yi nga xam ne kii ñaan bu ko jiitalee ci ñaanam day tax ñu nangu ay ñaanam loolu jot nañ cee jàng ñaari xadiis tey ñu ñëwaat ci beneen buntu ci ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan bari lool lu mu koy def nga xam ne moo doonoon ñaan gi ëpp lu mu daan def sax ba seen soxnaam ñu laaj ko muy ummu salama radiyallahu anha dañ ko laaj ne ko gan mooy ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon lu muy def fi yow maanaam bu nekkee fi yow gan ñaan nga nemmi ko ne moom la ëpp lu mu koy ñaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaan gi ëppoon lu mu koy ñaan mooy yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik ñaan gu gàtt la waaye buñ ko firee ñu xam ne ci ñaan yi ëpp solo ci ñaan yi la bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko joxoon mën a tënk wax ci ay baat yu néew te baat yu néew yooyu fekk maanaam mu bare la làmboo kon gi ñaan moom la ëppoon lu mu daan ñaan ba yaay ummu salama wax ni moom gii la ëppoon lu mu koy gis mu di ko ñaan yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik loolu li muy firi mooy yaa muqallibal qulub yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi muqallib mi ngi jóge ci qalaba yaqlubu qalban yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi sabbit qalbi saxalal sama xol ala diinika ci sa diine nee na bi mu waxee loolu
maam ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom yaay ummu salama wax ne moo ñaan gi ëpp lu mu doon ñaan mooy ñaan gi yaa muqallibal qulubi sabbit qalbi ala diinik nee na fa qiila lahu fi dhalik ñu laaj ko ca moom yonent bi fa qaala yonent bi daal tontu ne innahu laysa aadami illa wa qalbuhu bayna isba'ayni min asaabi'illah fa man shaa aqaam wa man shaa azaag amul benn doomu aadama lu dul ab xolam mi ngi ci diggante ñaari baaraam ci baaraami yàlla yi bu ko neexee borom bi jubal ko bu ko neexee mu jengal ko maanaam bu neexee borom bi mu jubal xol ba saxal ko ci diine ji bu ko neexee nag mu jengal xol ba mooy mu sànku xadis boobu xadis bu wér la al imam Tirmidi génnee na ko ak ñeneen al imam Albani wéral ko ci silsilatul ahadis as-sahiha kon xadis bi dafay tegtaleen bii mooy ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ëpp lum daan ñaan kon day ki bëgg doon xaritu yàlla moom di ñaan nag bokk ci ak ñaanam gi muy gën a fonk ba nga xam ne fu muy ñaanee sax bu ko ci mënee boole na ko ci boole tey teewlu li muy ñaan lu mu ñaan gi ci gàttal mooy ñaan yàlla saxal xol bi ca la mu bëgg moom borom bi tabaraka wa taala muy diineem yàlla dëppale xol bi ca la mu bëgg moom borom bi ba nga xam ne xol bi dafay topp bëggu borom bi moo tax du ñaan gu ndaw de ñaan gu rëy la bu ko yàlla nangoo li muy firi mooy xol boobu dafay daw rek jëm ci yàlla dafay saxit du doon xol boo xam ne day déngi yàlla daf koy dëgëral ci ngëm yàlla xol lay doon boo xam ne dafay dëgër ci bëgg yàlla loola du ca masa déngi dafay dëgër ci ngëm yàlla du ca masa déngi dafay dëgër ci wéetal yàlla du doon xol mukk buy jéng di jëm ci ay bokkaale ak yooyu déedéet xol bu jub pocc ne tege ci wéetal yàlla lay doon xol lay doon boo xam ne dafay dëgër ci sunna du masa bëgg bidaa yàlla bu dëgëralee xolub jaam bi teg ko ci kaw diineem xol bu bëgg sunna lay doon boo xam ne sunna rek fu mu ko fekk moom topp ko waaye bidaa moom duñ wax neen parce que bidaa ak jeng la sunna mooy yoon gis nga yoonu yàlla mooy as-siraat al-mustaqim ihdina as-siraat al-mustaqim borom bi dane nañ ko ñaan ne ko ihdina gindi ñu teg ñu tawfiqal ñu tege ci lan ci as-siraat al-mustaqim loolu mooy ñaan gi rek mooy yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik ndax xol bi nga xam ne yàlla daf ko saxal ci diine ji kooku kon nee na coow jub gindeeku tege ci kaw siraatal mustaqim te di ko wàcc di leen xool ñaan gii nim coordonné ak aaya bi ihdina siraatal mustaqim moo ëpp lu nit ki ñaan ci ak julleem ndax rakka bu ne dana ko ci ñaan yàlla da koo defal ci fatiha daal di def fatiha mu doon ab rukkunu mooy ponk ci rakka bu ne ko nag ma ko ñaan loolu muy ñaan mooy lan yàlla gindi googu lim ci jublu mooy gindi xam ak gindi dëppale xol bi ba nga xam ne xol bi ci boppam dafay xam dëgg xam siraatal mustaqim ba pare tege ci ne coow takkoog moom nag bañ a jeng gauche bañ a jeng droite loolu mooy ñaan gi boo ko dee seetlu loola lay firi mooy yow mi nga xam ne yàlla yow yaa yore xol yi ba man koo jubal teg ko ci kaw siraatal mustaqim man koo jengali maa ngi lay ñaan nga fab sama xol bii yaa muqallibal qulub maa ngi lay ñaan nag nga fab sama xol bii nag saxalal ma ko nag ci kaw sa siraatal mustaqim boobu muy diinak sabbit qalbi saxal sama xol ala diinika ci sa diine
kon ñaari aaya ba ak xadis bi ñoo bokk lu ñuy firi kon ñaan gi dëgg-dëgg lan lay firi mooy da ngay ñaan yàlla hidayatu tawfiq mooy gindeeku xol mooy lan mooy xol bi yàlla saxal ko ci moom yàlla aw yoonam mooy diineem siraatal mustaqim googu mooy lan boo ko bëggee xam yàlla daal la koy firi ne siraatal ladina an'amta alayhim mooy yoonu ñi nga xam ne yàlla def leen defal tawfiq defal leen a xéewal daal la koy firil ca beneen aaya ne min annabiyin mooy yoonu yonent yi wa siddiqin wa shuhada wa salihin gis nga siddiq yi shuhada yi mooy ñi faatu ci yoonu yàlla ak ñu baax ñi ñooñu siinu yoon woowu yoon mooy siraatul mustaqim kon yoonu yonent booba bi ñu ci gën a kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que moom la ñuy toppaloo nga xam ne moom doo ko mooy ci dara moom loolu bu ko yàlla defee nit ki kon lii la koy jural moo di ne moom ab xolam day sax ci sunna bañ bidaa ndax as-siraat al-mustaqim mooy sunna mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi yonent bi doon def mu di ko def yam bàyyi woon mu di ko bàyyi lu ci ne mu def ko comme nam ko doon defee loolu mooy yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam aaya mu nangu koo bàyyi te bokk na ci la mu aaya mooy yi ñu sos ci mbir yi ñu sos ci diine ji kon lépp luñ ci sos moom nee na loola bidaa la nañ ko moytu léegi kon loola ñu ca sos munte bokk ci kaw yoon wi as-siraatul mustaqim déedéet waaye kooku ci subul yi lay bokk mooy ñal yi te yàlla dañu woon wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul sama yoon a ngi nekk jub kocc topp leen ko te bu leen topp ñal yi mooy yooyu ñuy sos ci yoon wi yëpp mooy yeneen yoon yu ndawaan yi benn jëmu ci yàlla bi ci yàlla mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu pas-pas mu gëm yàlla saxal xol ba ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëmoon muy wéetal yàlla kon wéetal yàlla googu mooy siraatal mustaqim bokkaale ndax mën naa bokk ci siraatal mustaqim gi muy yoonu yàlla wu jub kocc wi déedéet parce que bokkaale mooy safaanu wéetal yàlla bokkaale moom ñëpp a xam ne jëmul ca yàlla kon mënut doon siraatal mustaqim waaye kooku ci ñall yi la bokk ñall yi jëm sawara ci la bokk bu ko defee kon ki yàlla defal tawfiq mooy ki nga xam ne xolam yàlla daf koy teg rek mu ne jub koccu bëgg wéetal yàlla bañ bokkaale du foog mukk mbindeef di ko tollooleeg borom tabaraka wa taala wala mu koy jox lenn ci cëri borom bi xalaatu ko du ñaan mukk tàllal ay loxoom fi mu war a wax yaa allah yow yàlla mu naan fa yow diw déedéet xalaatu ko mbindeef tuuti na ci moom ci mu di ko ñaan parce que mbindeef dafa aajowoo moom ci boppam ko aajowoo nag kenn du ko aajowoo dañuy dem ci ki nga xam ne aajowoowul kenn muy borom bi tabaraka wa taala mbindeef day faatu kuy faatu kenn du ko ñaan waaye ku ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mii faatu mii dund te du faatu moo tax mu ne wa tawakkal ala al hayy alladhi la yamut wakiirlul muy bàyyil sa bopp wakiirlu jox sa bopp yàlla mi nga xam ne moom day dund te du faatu kooku la ñuy ñaan kooku la ñuy yaakaar kooku la ñuy ragal kooku la ñuy wiir suñu xol ci moom kooku la ñuy aju ci moom kooku la ñuy gëm ne moo yore mbir yi mooy ci doxal amul keneen ku ko yor lépp ci loxoom la nekk moom borom bi tabaraka wa taala kon ki nga xam ne ab xolam sax na ci diine mooy ki nga xam ne wàllu wiital yàlla moom da ko def di ci góorgóorlu sori bokkaale waaye ki nga xam ne day bokkaale kooku ab xolam jeng na bu yàgg ci wàllu topp yàlla gi nit ki bu nekkee ci waxtoom di topp yàlla waxtu woo nekk di topp yàlla rek kooku yàlla saxal na ca xol ba ca diineem parce que diine ji mooy topp yàlla heure bu nekkee ci ak mooy yàlla jamono bi mu nekkee ci mooy yàlla gi booba xol bi jeng na kon xol léeg-léeg day jeng léeg-léeg mu tegewaat ci kaw yoon yi jamono bi mu nekkee ci benn ci mooy yàlla yi gépp mooy yàlla gu man di doon moo xam masalan ci wàllu njaaloo la moo xam ci wàllu musique la moo xam ci lu mu mën di doon ci ak mooy yàlla jamono bi mu ci nekkee booba xol bi jeng na nekkatul amatul sax ci kaw diine gi ihdina siratal mustaqim nga booba wàcc na yoon wax
ba keroog nag muy bàyyi mooy yàlla googu di tegewaat ci kaw yoon wi bu ko defee mu ñaan yàlla yàlla saxal ci ko ci diineem ji kon loolu li muy firi mooy mu ñaan yàlla yàlla saxal ko ci ak topp nga xam ne toujours waxtum yépp ci topp yàlla la koy jeexal kon ñaan gi bu nangoo la muy jural nit ki mooy moom mboolem waxtoom du ko defati mukk ci leneen lu dul luy gërëm loo borom bi tabaraka wa taala kon ñaan gu jara bàyyi xel la lii day tax nit ki di ko bàyyi xel mooy day tax nit ki di ragal ay mbiram parce que buñ xamee ne xol yi mi ngi ci loxo mi ngi ci diggante ñaari baaraami borom tabaraka wa taala moo koy soppax li bu ko neexee jubal ko bu ko neexee jengal ko kon toujours dañuy tiit ci suñu bopp ndax xol dafa gaaw a soppaxliku dafa gaaw a wëlbatiku comme ni mu rotee ci ab xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ci ne ab xol mi ngi mel ne aw dunq wu nekk ci àll ba ni mu gaawee wëlbatiku ci ngelaw yi mu ne masalul qalbi ka riishatin bi ardi falatin yuqallibuha ar-riyaahu zahran li batnin xadis bu wér la Abu Musa al-Ash'ari solo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ne xol bi mi ngi mel ne aw donk bu nekk ci ak ndànd fay-fay ngelaw li di ko wëlbati léeg-léeg mu dippar ni ko mu féete kaw léeg-léeg mu féete suuf noonu la xol di mel kon xol dafay gaaw wëlbati ko nit ku ne boo ko xoolee ci sa xol da nga koy gis léeg-léeg xol bi ndaw jëm ci yàlla lool waaye léeg-léeg rek adduna këf ko lool léeg-léeg seytaane këf ko léeg-léeg nit ki xëyee rek xol boo xam ne ni muy tooyee ni muy ragale yàlla waaye balaa ngoona rek boo muy tuur seytaane këf ko fi ba mu def fi musiba mu rëy moo tax nit du wóolu boppam ci wàllu woowu jàpp ne moom sa lépp baax na bari déedéet toujours nit ki nay ragal yàlla di ko nattoo moo tax nit mën naa baax ci suba gi ci ngoon gi musiba dal ko mën naa baax ci ngoon gi ci suba gi musiba dal ko loolu it buñ ko xamee day kuy dund moom dañ lay ñaanal yàlla di la saxal di la ñaanal yàlla di la saxal waaye nag duñ dogoogoon ci say mbir ni diw kay moom nangam ci ngam jàpp ne moom mooy àgg na déedéet comme que mi ngi dund lu ne dara rëccagul ci mbiram lu mu baax benn bis rek mën naa ñëw musiba dal ko mu wàcc xalawlaw tell ci suuf benn bàkkaar rek mën na ko daanee kon kuy dund nañ la yërëm ci di la ñaanal loo baax nañ la yërëm ci di la ñaanal yàlla saxal la parce que da nga koo aajowoo bu faatoo it ñu luñ ko yaakaar waaye nañ ko yërëm di ko ñaanal ci ak njéggal parce que xamuñ lan la fa yóbbaale ak lan la ko yàlla yi toppe kon nañ jàngaat ñaan gi tuuti allahumma loolu ñëw na ci xadis yi baat bi boole ci allahumma comme ni mu ñëwee it ci xadisu anas kon manees na ko cee boole allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala diinik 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 subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي يا